وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت برب Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Silla di kilifa gu mag moom it moom lañ la waxoon ci njëlbéenu téere bi ne la moo jullee Maam Mor Anta Sali bi mu wàccee liggéey. sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa nee na ko sëñ Tayba de daan na def fu mu masaa giseek man rek day wax bayit wi wa kam abin xad ala bibnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adanaanu. borom bayit woowu lay wax naan di nga gis léeg-léeg wayjur woo xam ne de doomam mooy tax mu am daraja yu kawe ni nga xamee ne àddinaan noonu la amee ay daraja yu kawe te lenn mayu ko lu dul li mu doon maami yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. loolu sëriñ Tayba di wax nag da koy misaal ci sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bi mu feeñee ci aw askanam da leen a yokk daraja yokk ko mbooleem ay mbokkam di ay baayam ak i maamam. ba tey mu ne kilifa gu magga di sëriñ Abdoulaye Cissé Jaamal di kenn ci ñi nga xam ne seede nañ lu rafet a rafet ci sëriñ Tuubaa te rafetoon pas-pas lool ci sëriñ bi. am na bis sax am ñu toog ci jotaayam di waxtaan ba tudd sëriñ Tuubaa ci kanamam doon waxtaane li sëriñ Tuubaa ne wérdam wi mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ waxee ba àgg foofu rek am kuy wax mel ni daal day sikk sàkk wala muy diingat ci loolu. bi sëñ Abdoulaye Cissé déggee wax ji dafa woo waa ji ne ko diw xanaa du Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne lenn ci ay wérdam mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sax nga gëm ko. kooku ne ko ah kay. sëñ Abdoulaye Cissé ne ko moo ne Cheikh Ahmad Tidiane de radiyallahu taala anhu day boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam ragal yàlla lool topp sunna ñu rafet njort ci moom gëm li mu wax. te moo ne Cheikh Ahmadou Bamba mii de loolu képp lañ gis ci moom kat boroom xam-xam la kuy jëfe xam-xamam la te ku ragal yàlla la ku topp sunna la it. kon ana luy tee rafet njort gee ñu amoon ci Cheikh Ahmad Tidiane ba dëggal ko duñ ko am ci Cheikh Ahmadou Bamba mii dëggal li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wérdam wi. bi sëñ Abdoulaye Cissé waxee loolu waa ji am ci kersa lool tontuwaatu. yàlla na leen yàlla gërëm te taasuñ ci seen barke. kon foofu la sëñ Mouhamadou Lamine Diop yamale téere bii di Irwaa Nadim mu jeexalee ko ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru alhamdulillahi wa kafa. daldi ne lii daal mooy li nga xam ne moom laa jot a teewlu te jot gi maye ko ma indi ko fii ci téere bi te dama koo segg bu baax a baax nag xam lu ne fa ma ca yam ma yam ca. waaye su ma indi woon li nga xam ne moom laa xam lépp ak li ma dégg lépp mën naa gën a yéeme lool waaye su boobaa nag mën na caa am yu ci wér ak yu ci wérul moo tax ma daal di yem rek def sama képp kàttan ci tënk li nga xam ne moom wóor na ma ni lii lu wér la ma indi ko ci téere bi. te loolu nag defuma ko lu dul rek ngir sàkku tuyaaba te sàkku tuyaaba rek la ab jullit war di yëngu saa su ne. waaye li ma indi ci téere bi boo ko nattee ci li ma xam lépp te indiwuma ko dana soree lool daanaka day mel ne benn ak junni ni mu wutee rek. te li ma xam ci Serigne Touba ni mu néewee day mel ne nga dem ci géej tànq fa ab toq ndox rek noonu lay toll. kon Serigne Touba géej la goo xam ne rek day mel ne moom sëñ Mat Lamin lam ci xam lu néew a néew la. mu ne waaye nag maa ngi ñaan yàlla sunu borom ci mbaaxam lu néew lii ma indi ci téere bii di Irwaa Nadim min azbi hubbil xadim mu réyal ko lool te nangu ko te tasaare ko ba ñëpp jariñoo ko ndax yàlla kat lépp lu rëy fa moom rek loola mooy li am solo. nee na téere bii nag moom sëñ Mat Lamin mi ngi ko tàmbalee ci njaareem ci Buqaatal Mubaaraka foofa it la ko àggalee. yàlla na yàlla nangu liggéey bi te dimbale nu te yëkkati suñuy jëf te jéggal nu mboolem suñuy ñaawteef jéggal suñuy waajur te yërëm leen ci barkab Cheikhul Xadim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. سيبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين من الله رب الأرض سيبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين